no, no. Dis-moi, le père de Modou, hein, a 3 enfants. Djenaba et Awa. Comment appelle-t-on le troisième? Djenaba et Awa. Il a 3 enfants. Le reste... Je répète la question. Oui. Le père de Modou a 3 enfants. Djenaba et Awa. Comment appelle-t-on le troisième? Le troisième, on ne sait pas. Tu ne sais pas? Oui. Tu veux que je répète encore? Le troisième s'appelle enfant. Ok, merci, je te remercie. daa toog ak taalibe yi soxna si andil ko reer bi mu taajee reer bi booli ginaar bu teg booli ginaar boo xam juróomi ginaar a ci ne taalibe yi raxasu bëgg a reer sëñ bi neen déedéet jaamu yàlla doog a reer farata bu taxawee warootoo def daal loolu farata ñu jël booli bi ginaar ba teg sa kanamu sëñ ba juróomi ginaar a ci ne sëñ bi kàbbar du julli gee sëñ bi julli benn rakka menn muus ñëw fel palaat bi jàpp genn ginaar yóbbu mu des ñeenti ginaar sëñ bi toog julli ñaareel rakka toog di taaya muus ma ñëwaat felaat palaat bi jëlaat beneen ginaar yóbbu mu des ñetti ginaar sëñ bi jug taxaw ci ñetteelu rakka bi seen muus mi di ñëw ànd ak yeneen ñaari muus sëñ bi daal di fëgg pooj bi daal di fëgg pooj bi bëkk néeg bi daal di ñëw jël boolu ginaar bi ñëw teg wetam sëñ bi sëlmal bëkk néeg bi ni bërët ni daa sëñ bi maa yàquma julli mun ko yow mi yaa defar julli有人。